alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer namul benn buur bu mu war a jaam bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp bokki sunu xutba tey duruus lay doon ci al israa wal mi'raj muy assalaatu imaadu diin aw umudu diin julli mooy koney diiney lislaam bokk yi xam ngeen ne ci weer yu ñu nekk muy weer rajab weer la woo xam ne weer wu tedd wu màgg la wu bari ay ngëneel waaye weer la woo xam ne tamit ci la borom bi subhanahu wa taala woowoon ab yonanteem mu wuy ji ko ci kaw asamaan ba tax mu ne subhaana alladi ashra bi abdihi laylan abdu la jëfandikoo kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënee su koo takkal benn garaat bu dul abdullah jaamu borom bi subhanahu wa taala la bi abdihi laylan as morsas guddi la ci guddi gi waaye du guddi jépp maanaam ab daggitu guddi la ci guddi gi nga xam ne mooy ñaari fukk fan ak juróom ñaar mu gi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wa war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag doon rañaani bi muy rañaani lu bari xew na ci biir rañaan gi asamaan su mas a jaar yonent bu mu fa fekk jiite na la ak julli soog di jàll ci jenn asamaan muy tawfiix ju ko suñu borom subhanahu wa taala moom la cheikhul qadim naan wal anbiyaau wa kullun mursalina maan taallamu minhu adab al ibadat fu mu ci jaar fene tamit xamal na leen maanaam naka la ñuy jaamoo borom bi subhanahu wa taala xam lu nañ ci yonent bi ñoon yonent yooyu maanaam adab al ibadat waaye yonent boobu doon rañaani bi muy rañaani jëmi boppam képp demul woon léeg-léeg nga dégg ci ñu ne ruugi moo demoon ñii ne yaram bi moo demoon yonent bi muy rañaani ruugi ak yaram bi moom ñoom ñëpp ñoo àndoon wuy ji borom bi subhanahu wa taala sayyidatu Aïcha biñ ko laajee lam tontu booba ak ndawe la dafa jàppoon ne ruugi dong moo dem waaye buñ demee ci téere yi mag ñi danaan gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaani ruugi ak yaram bi ñoom ñaar ñëpp ñoo àndoon di dem min haali amriyal israul ilahu bihi bi ruuxi wal jismi laylan li samawaat kon foofu Sëñ Tuubaa nee na ruugi ak yaram bi ñoo dem yonent bi nag bi muy rañaani mi ngi àndoon ak Jibril suñ borom yónni Jibril mu indi alburaax mu war ci kaw alburaax ànd ak Jibril suural amin ma al amin fawqal amin lil asfiyaay ñeenti amin yu bokkuñu ni fëri yu ni amin ju njëkk ji mooy yonent bi suural amin yonent bi amin jooju ma al amin mooy Jibril fawqal amin mooy alburaax dem wuy ji borom bi fa baata yasri wa jibrilun sara maahu fawqa alburaaqi ila aqsa nihayat kon yonent bi muy rañaan mook Seydina Jibril ñu ànd rañaanam googu nag bokk yi bari na la ci xew waaye ñun nag ñu fas yéene ci jël sérité bi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala jox mu indil ko aw xeetam ngir ñu man koo jëfandikoo muy julli ca bayaankat bi doon ko wax léegi muy julli bokk yi xam ngeen ne julli bokk na ci liy tax nit ki jege boromam subhanahu wa taala waaye bokk na ci tamit li yàlla terale aw xeetam ca farataal ko ci ñoom ngir mu nekk seenu mi'raaj mooy yéege gi mu ko yéege woon ngir mu wuy ji borom bi subhanahu wa taala kon jullit bi julleem googu mi'raaj la ci moom ndax bokk na ci li tax muy gën a jege borom bi subhanahu wa taala bi mu demee nag moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba wuy ji borom bi subhanahu wa taala ci asamaan ak juróom-ñaare laata muy àgg dégg na genn kàddu gu ne ko xif inna rabbaka yusalli
yow Muhammad taxawal sa borom day julli nee na foofee kaddu Seydina Abubakar Sadiq la ko suñu borom jox nga xam ne léppam la nee na bi mu ne ab diir moom alayhi salaatu wasalaam borom bi may ko mu egsi borom bi may ko mu egsi bi mu ñëwee suñ borom daf koy jox juróom fukki julli yoo xam ne wax yu mubaashara la wax yi mubaashar mooy loo xam ne yàlla da ko amul ku mu koy intermédiaire ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo mu jox ko bi mu ko joxee juróom fukki julli yooyu Seydina Moussa alayhi wasalaam Seydina Moussa alayhi wasalaam ne ko juróom fukki junni yi ëpp na juróom fukki julli yi ëpp na maa la jiitu woon ci sama xeet ca ñaari rakka yi ñu leen joxoon dong ngir ñu julli ko problème la damaa bëggoon nga ñaan sa borom ak jàppandal ak yombal mu wàññi juróom fukki julli yi gis ngeen na muy demee ba yàlla wàññi ko ba mat juróomi julli yooyu nag moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil teg ci ne ku julli juróomi julli am yoolu juróom fukki julli kon mbokk yi loolee ñu war cee bàyyi xel ne julli farata la liy teqale nag ab jullit akub yéefar mooy ñàkk a julli liy teqale jullit akub yéefar mooy ñàkk a julli ci ni ko borom téere yi jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy rañaane laata muy jot loolu ba mu demee ci sidratul muntaha nga xam ne fa la aljannatul ma'wa nekk mu jege borom bi subhanahu wa taala diggante xale ak xocc ba fa dana fa kaana xaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa yàlla jox ko lam ko jox wax ko lam koy wax Seydina Jibril nee na biñ demee ba ci asamaan ak juróom-ñaar damaa na yonent bi man nag fii laay taxaw ndax lu ma jéggati man Jibril danaa see ci leeri suñu borom subhanahu wa taala ca yow yàllaa la woo moo la préparé man mënatumaa jàll kon fii laa mën a yem taqaddam law taqaddamtu ana laxtaraqtu walaw taqaddamta anta laxtaraqta na ko man bu ma jéggee benn solo rek danaa seey ci leer yonent bi ci leeri si borom subhanahu wa taala yow nag yàlla la woo mën nga bët dënn ji egg dem nga xam ne Jibril foofu la yem yonent bi saa salaam daal di jàll dem yonent bi mu demee ni mu jegee yàlla fa kaana qaaba qawsayni aw adna waaye nag fa awxa ila abdihi ma awxa foofee nag bokk yi fa la ko joxee sërite bu màgg boobu mu indil ñu ko muy julli moomu mu bokk ci ngëneel yi nga xam ne ay ngëneelam kenn mënut a xam nu mu toll moom julli bokkit ci jaamu yàlla yi nga xam ne nit ki su koy def ci lay gën a jege borom bi subhanahu wa taala jaamu yàlla yi yépp a baax waaye julli mooy jaamu yàlla gi nga xam ne nit ki bu koy def ci la gën a jege borom bi subhanahu wa taala ndax lu ko waral dal gi muy dal toroxlu gi muy toroxlu teewlu gi muy teewlu ak yëg gi muy yëg yàlla mën na koo ñàkk ci geneen jaamu yàlla gu dul julli moo waral muy jaamu yàlla goo xam ne jaamu yàlla gu màgg la ca mboolem jaamu yàlla yu bari nga gis julli di ko def suñu borom daf koo dëxëñ def ko ci biir julli muy jàng alquran muy rukkoo muy sujjóot muy toroxlu muy zikar muy ñaan yàlla daf koo def lépp dëxëñ ko ci biir julli nga xam ne booy julli yaa ngi def yooyu yëpp yaa ngi jàng alquran yaa ngi rukkoo yaa ngi sujjóot yaa ngi ñaan yaa ngi sikkar yaa ngi toroxlu sa borom subhanahu wa taala kon julli moo boole loolu lépp mbooleem jaamu yàlla yu màgg yépp suñu borom daf ko dëxëñ daf ko ci biir julli moo waral sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax kenn ci yéen bu ak dex nekkoon ci buntu këram waxtu wu ci nekk mu sangu ca ba mu mat juróomi yoon mu ne ndax jëmm jooju tilim dana nekk ci yaram wi ak dex na ci sa buntu kër nga sangu ci juróomi yoon muy suba tisbaar takkusaan ak timis ak gee yonent bi daa wax saxaaba yi ndax bu boobaa waaja sangu ca dex ja juróomi yoon da ngeen gisati ci yaram aw tilim ñu ne ko déedéet yaa rasulullah mu ne leen noonu la julli mel julli juróom yi mel ku julli suba julli tisbaar julli takkusaan julli timis julli gee nee na mboolem taq-taq yi ak tilim yi dana dañ ci yow
kon loolu moo lay xamal ne julli lu am solo la yonent bi del waxaan ne ndax duma leen tegtal loo xam ne day leen faral seeni ñaawtee ba noppi yëkkati seen daraja ñu ne ko balla yaa rasulullah mooy leen mooy njàpp mu jot ak dox jëm ca jàkka ja julli ji su waxtu julli jotee ak soo jullee ba noppi foo mën a nekk sam xel di xalaataat waxtu ci topp su dee ca jàkka ja nga toog di xaaraat waneen waxtu wu jot bokk yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñu noddu nga dagg sa yitte jàpp ba sell dox jëm ca jàkka ja kenn xamu tiyaaba ja dem toll gaa yi bari nag dañuy dégg nodd gi toog seen kër di julli jàkka ji tabaxuñ ko ak geneen jàkka ju dul moom def ko ci penc mi ngir méebale ko wala def ko ci penc mi ñu di ko romb naan jàkkay Ndiobene jàkko rafet wala jumaa ja déedéet taxu ñoo jóg ak it taxu koo jóg julli moo tax ñu def ko fi kon kenn ku nekk ci ñun war nga saa yoo déggee nodd gi loo jàpp nga bàyyi ko di dem julli ji am na benn silmaxa boo xam ne dana woon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax julli wàcc na ma ndax man aw may bët aw ma ku ma wommet te damay dégg nodd gi di jullee sama kër ndax su boobaa mën naa fee julli ba dem ci jàkka ja yonent bi ne ko déedéet soo daan pallamtiku ba dem ci jàkka ja da nga dem ci jàkka ja julli gi waaye nag xoolal ñi nga xam ne ñun dara daluñu dara daluñu ca kun ci wax programme nga dem ca programme ba bu ne 5 heures de matin ou 6 heures da nga jug dem ca loola ku ciy tukki dong wala nga war a wuti visa wala yu mën a ñu jox la rendez-vous 3 heures de matin 1 heure ngay départ wala nga war a tukki ñu jox la 2 heures de matin 10 heures ngay départ looy wax damaa bañ abu yoba wàcc ma fa cay waxtu su borom bi moom jëralu la sax yow jóg jëralu la julli jëralu la def dara bokk yi kon nan xoolaat suñu bopp nan fonk julli tey julli ji ca soññ ci njaboot gi góor ñi ak jigéen ñi ñu di ko def ñu sonn ci njaboot gi góor ñi ak jigéen ñi xale yi ak ndaw ñi ñuy dem di julli ji cay ñëw cay dem ci jàkka yi am na ci benn silmaxa boo xam ne beneen bu bokku teg boobu boo demee ci téere da nga ko ci gis fonk gi mu fonkoon julli tax na jàkka ji ci boppam diggante jàkka ji ak këram ak buum la ci tàkk buum su noddee ci buum ji lay jàkk muy fajar muy tisbaar muy takkusaan muy timis muy gée amul kenn ku ko met mais ci buum ji lay jàpp di jàpp bàgg ci biir jàkka ji julli bu julee ba nopp muy demaat buum ji lay jàpp bàgg këram toog ngir julli ngir joxe ji waxtu borom bi subhanahu wa taala ñun nag duñ jàpp buum duñ jàpp yat ñu ngi wir yori tànk yori bët yori nangam te duñ taxuñoo jóg duñ nodd ban dem ana jullit gu mat sëkk kon nañuy julli ji ci jàkka yi waxuma kër yi de waxuma kër yi jàkka yi laa wax bu doon loolu donc bu doon julli ci kër kenn du tabaxi jàkk ndax yàlla xam na ne kenn ko yàlla boo dogalee nga am kër bu julli te mën ngaa kàbbar mais lu war a mu wax jàkk ji ci jàkka yi di julli kon nañuy dem ci jàkka yi di julli ji ca bàyyi ci kër yi di jullee ku amul ngantal bañ a dem ci jàkka ji day dem ci jàkka di julli ca da ngay seetlu fii su ak maye da ngay gis ñu ne ci koñ bi wala beneen koñ duñ ma sa dem jàkka ñëppay solu ngir ñëw ca maye ga pourtant maye googu du farata de maa noonu koo maye ca kër yi de waaye da ngay gis koo xam ne musa ñëw jàkka foo jëm ca maye ga ñoom ñëpp ñëw ci jàkka ji mel na fees dell ca ñëw ca jàkka jëpp amaana ci koñ bi leen dëkk ca bu ne Allah ko ba doo ci gis kenn maye ba maye am na ñoo xam ne maye ba maye la ñu dugg ci jàkka ji moom am ci ñoo xam ne àjjuma ba àjjuma am ci ñoo xam ne sax duñ fi jaar nii la ñuy rombe bu ni liqaama ak yëpp ña ngay dem kon nag nañuy wàcc lal yi gis ngeen lal yi ñuy tëdd ab tëraay nga ci kanam boo xam ne kenn xamul nga la saa di taxaw te ku ca xas na demat ci biir xamoo kañ ngay jóg tëraay boobu nag ku ko dul xalaat da ngay wàcc leen lal yi ca toog ci jari ca dem ci jàkka ci cay julli ji bokk yi bokk na ci liy tax nit ki am ak taxe mooy di julli noddukat bi la muy wax hayya alal falaax ñëw leen ci mbégte mi hayya alal falaax hayya alal salaat ñëw leen ci julli gi hayya alal falaax ñëw leen ci mbégte mi qad qaamati salaat ay waay waxtu wi jot na waay gaa yi sàngoo mbaj yi rek gën a banku loolu nan koy bàyyi su borom nee na
qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaasiun gaa yi tax na way gëm ñi tax na ñu ne ko mooy ñan mu ne ñi gaa ñi nga xam ne dañuy julli ci ba noppi ànd ak ragal yàlla ci biir julli gi ak toroxlu bokk yi sayyidatu Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaan toog ak ñoom ñuy waxtaan nee na bu julli jotee yonent bi daal mel ne xamatuñ ko du wax dootu wax ak kenn day jékki-jékki rek na bërët dem moonte de moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul doon moom la Alaaji Malik Si doon moom la waa Njaasaan doon moom la waa Buntu Kunta doon ba ci ñi nga xam ne ñoom lan daggal ay penc seexal leen teg leen ci ay barab ñu jaam yàlla ñoom ñooñu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ran roy ca roy ko ci seen kilifa yooyu sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu benn bis noddu nañ ci jàkkee njaareem ñu julli ji mu romb gaa yi sàkket mu dem julli ji ba ñëw fekk leen ñu sàkkat mu ne leen lu leen tee julli ji ñu ne ka Mbàkke ñu ne doon nekkoon ci ndigal nangana mu leen tepp leen ko fu ngeen tàmbaloon bi ñu nodd ñu ne ko fu mu ne dindi leen lépp ba mu jeex ca ngeen dem jàpp julli ji ca bu àllëgee bu ngeen lu ngeen mën mañe defar ba julli jot teg leen fa loolu dem julli ji mais xanaa loolu war nañoo doy gaa yi nag dañu ne ci daayira yi takk seen i der ñi ne ci màggal yi nekk cérémonie officielle yi sax léegi-léegi kenn du julli waxtu lay jot ñu ne julli jot na ñu nodd kenn du bàyyi la ñuy def takk der yi def moonte ka tax ñuy woote bis ba de wala ñuy def cérémonie wala lu mel doom moom de lu ma sa jot day dagg lépp dem julli ji soog gi demaat sëñ Tuubaa def na lii am na bisit mu am ci koo xam ne daf ko waxoon na ko yow dee ma toppatool gan yi waxtu julli jot gan yi ne ci kër gi mu di leen toppatoo mu bañ a julli ji ba mu julli jee ba ñëw sëñ Tuubaa ne ko ndax julli joo mu ne ko Mbàkke maa ngi woon ci ndigal li rek la ma digal woon mu ne ko na mujj tey su àllëgee bu julli jotee te defoo ko danaa la delloowaat say bokk koroog la sëñ Tuubaa wax borom penc mii ñu nekk muy Cheikh Omar Diop radiyallahu taala anhu waxtu julli jot na kenn ci soxna yi di togg ñenn ci soxna yi di togg reer mu dem julli ji ba ñëw fekk leen ca reer ba ñuy togg mu ne leen lu leen tere julli ji ñu ne ko Mbàkke Diop danoo nekkoon ci waañu mu ne leen tuur leen reer bi na mujj tey waxtu jot ci demoo leen ci jàkka ji kon ku dib sëtam wala nga dib taalibeem sàggane julli yaa ko sàggane waaye moom sàggane wu ku dib sëtam ak noo mën a mel ak loo mën a am waxtu julli jot nga ne ca la neex yaa ca nekk waaye moom nekku ci amut danaa koy wax toujours léeg-léeg nga dégg ñu nag diw na maay bàyyi faalu diw maay bàyyi faalu nangam yow sa maam dañ koo joxub téere sëñ Omar dan na ko aliyum naa kitaabulaay yusra sunnatu rasul ñaari boo ci gisul looy attawu julleeg woor ak aj màkk yooyu nekk ca nga bokk ca njaboot ga ba noppi naan maay bàyyi faalu bi sëñ Omar rek maay bàyyi faalu nangam ak nangam d'accord ma ci lan dénkoon sa maam na ca julli nañ ko dénkoon ki attan tur ab reer ngir ak julli sëñ bi kooku fonk na diine fonk na l'islam kon nan delloo si waat xel yi te fonk jàkka yi rawatina jàkka ji nan ko fonk tey julli si te bàyyi yenn caaxaan yi bokk yi Cheikh Ahmadou Bamba nee na maa ngi leen di dénk yéen jullit yi na ngeen góorgóorlu ci julli juróom ku koy def nee na leer da nga am leer gu nekk ci yow ni jant bi leere mu nga xam ne képp koo xam ne julli da ko soxal ngir bi dafa gën a yittewoo julli ci mbir yi nee na dana jariñu ca mbir ya waaye képp koo xam ne mbir yaa gën a soxal ci julli nee na dana perte mbir ya mooy lan ku àdduna gën a yitteel ci lislaam rek ci julli waxtu julli nekk nga bàyyi dëggoo sa yitte def nangam ak nangam loolu la ci jublu sëñ Tuubaa waxaan ne maa ngi leen di dénk na ngeen taxoog julli juróom ak lépp loo xam ne jàppandi leen ci ay naafila ngeen def ko ak di néewal seen i wax ci loo xam ne amul njariñ ca ngeen teqali koog ca ngeen daw lépp loo xam ne da leen di bijji jëme leen ci araam ci lu xaraam ca ngeen tegginu seen diggante ak ñaari waajur yi kan waajur wu ci nekk mu góor wu jigéen ngeen jox leen teggin yu mat sëkk te képp ku ngeen jaxasool ca ay tegginam rafetut bàyyi leen ko fa dem seet koo xam ne ay tegginam rafetan ngeen jaxasoog moom kon bokk yi jullee ngoog muy lu mat a fonk mat a jàpp mat a dimbali ko ci képp koo xam ne da ngay wote ne ab jullit nga di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jàppandal ñu ko ban yàgg koo man